wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéenekaay xëyandoo tàmbale ko enquête yéenekaay ubbil yéenekaay bi di diggante Barça wala Barsax ak faatu bakkan yi nga xamante ne si mu ngi ne tulleeg male tragique banalisation ubbil yéenekaay bi ne nag Barça wala Barsax boobee am na ci fanweer yoo xamante ne si ñoom ñëpp nag ñàkk nañ seen bakkan ci ndox mi foofee ca Mbuur am na ci fukki yoo xamante ne si kenn gisul leen waaye booba ak léegi li jaaxal yéenekaay bi moo ne amul leen loo xamante ne si état bi wax na ci impact ak perception naka des crises face à une absence de déclaration politique yéenekaay bi ne terrible accident bu am foofee 52 victimes ak ñoo xamante ne si fukk ak juróom benn doomi aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan yéenekaay bi ne daraam réaction nag émoussé yéenekaay bi ne population fi mu toll nii jaaxle dëgg lañ dal dee def jaaxle kay def nañ ko ndax booba ak léegi ñoo ngi bëgg saafara waaye saafara amagut ca ubbil yéenekaay bi neen ab accident amaat niki démb fukk ak doomi aadama ak benn yoo xamante ne si ñàkk nañ seen bakkan ñoom nag dañoo lakk naka ba jeex gannaaw accident boo xamante ni bis bi am na ko tàkk naka bu dal dee jeex yéenekaay bi ne nag daanaka fi mu toll nii jaaxle dëgg lañ dal dee def yéenekaay bi ne làng ba politique ma nag tal dinaa sàjji naka gannaaw lancement nouvelle responsabilité Amadou Ba bu la mu bëgg rek mooy porte numéro 9 Amadou Ba nee na naka nekkul parti boo xamante ne si dañ ko indi rek pour ab élection waaye parti la boo xamante ne si peuple bi yëpp ñoo koy dal dee indi appel bi nga xamante def na ko APR ak Benno Bokk Yaakaar ak tournée nationale bi ngir écouter ñëpp ñi nga xamante ne si dañuy hésiter wala dal dee douter waaye Amadou Ba dafa zappé carrément ki nga xamante ni moo di Macky Sall tudd ko fa benn yoon niki démb la doon jàkkaarloog naka askan wi naka wax ak ñoom gannaaw naka ba mu lajjee ci élection présidentielle lancement son parti nag Amadou Ba mu ngay prôné ab nouvelle démarche boo xamante ne bëgg na koo indi Serigne Thiam nag enseignant chercheur naka faculté des sciences juridiques politiques bu UCAD nag nee na nag nouvelle responsabilité bonne chose la boo xamante ne si dañuy laaj ndax moom amul loo xamante ne si dafa gaw a dangereux am déet li mu si doon lu ne nag yéenekaay bi Le Quotidien nee na Amadou Ba mijote son projet l'heure est venue d'agir nag nee na keroog ma parti boo xamante ne si ngir ab élection la waaye dama koy def ngir sénégalais nga xamante ni danañ si gis seen boppam assemblée nationale avis de dissolution boobee jamono nag yéenekaay bi ne le chef de l'état bind na président assemblée nationale sur avis sur la dissolution de l'assemblée nationale niki le 12 septembre l'observateur yéenekaay moo ngi xëy fësal naka correspondance yi nga xamante ni moom la dal dee teg envoyé hier à Amadou Mame Diop incertitude ak déclaration bi nga xamante ni si ñoo ngi laaj ndax dina amam du am lu mu seet loolu lu ne nag Amadou Ba taxaw na prendre nag ay responsabilités ngir jàkkaarloo ak réew mi ndax jàpp na réew mi nag ay sas yi fi nekk dañ ko war a lijjanti nag ndi ko mooy rek réew mi dina gën a gànnax nag yéenekaay bi ne Amadou Ba ignore royalement Macky Sall niki démb nag wax na ba noppi waaye amul fenn foo xamante ni si tudd na fi Macky Sall moom Amadou Ba la ma bëgg mooy indi lu bees tàq nag si wàllum politique sol dina ay kontam nag wax li nga xamante ni si moom mu daal dee am corruption yéenekaay bi ne moom leer na koy leeral bu baax a baax Amadou Ba boobee 16 morts fukki doomi aadama ak juróom benn yoo xamante ñàkk nañ seenu bakkan mbir mi nag métti na de yéenekaay bi ne diggante ndàngal ma ak xombol waaye itam Mbuur géej tali bi moo ngi bëgg a jeexal ndaw ñi niki démb daanaka loolee moo gënoon a fës ci mbir moo xamante ni askan wi yëpp ëlëm nañu bu baax a baax yéenekaay yi nag ku si waxul si l'accident yi rek wax nga si mbirum Amadou Ba ba nga xamante ni si lancé na nouvelle responsabilité prospérité naka partagé yéenekaay bi ne Amadou Ba bëgg na indiwaat nanga lu xamante ni si lu bees la ci langue politique bi wax na ne nag dina amal ay tournée nationale yu xamante ni képp koo xamante ni jàppale nga ko wala nga bañ koo jàppale dina la seeti wala sax ñi nga xamante ni si dañuy amal xiini miini boo xamante ni si gëmaguñu ko dina waxtaan ak ñoom ba noppi nag woote ab dialogue boo xamante ni si ñëpp si war a bokk ndax la mu ca bëgg rek moo di ñu amal république boo xamante ni si dafay ànd akub dal ànd akub jàmm le point yéenekaay ne Amadou Ba s'engagé wu na Amadou Ba soobu na naka fintoon ni daanaka leeral na ay mbiram ñu leeral yoon bi nag wax ci leneen bi nga xamante ni si moo di l'accident yi moo ngi bëgg a jeexal askan wi fintoon ni gars yi la ñu bëgg rek moo ñu daal di koy teg li ñu war a teg turbine yéenekaay wax na ko nee na xiini miini bi nga xamante ni si moom moo am ci langue politique bi ak déclaration de politique générale bi nga xam ne Ousmane Sonko la ñuy wax ndax dina ko def ak dum ko def nag après le grand oral naka du président les ministres naka prendront le relais yéenekaay bi ne instant dina seet nañu amal li nga xamante ni moo déclaration politique générale bu fekkente ne ministres yi def nañ seen exposé ak programme gouvernement bu noppi ab laaj la woo xamante ni yéenekaay bi nag xëy na koo laaj yéenekaay bi tur bi nag xëy na indiwaat ci li nga xamante ni si moo di Cheikhna Keita nag bi nga xamante ni si daanaka tànkam benn ba nag daanaka dugg na ci rëbës ñu wax ci faatu ki nga xamante ni moo di Karim Séga Sakho bi nga xamante ni si nekkoon na fi ancien international moom nag moo dëdd àdduna ni ki démb mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg